salaamaaleykum. allo allo waaw salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. kooku la. oui ça va na nga def. joxal sa tur ak sa sant ak. ça va bien. man la Yacine Ndiaye. Yacine Ndiaye yaa ngi wootee fan. maa ngi dëkkee Kébémer. Yacine Ndiaye Kébémer. waaw. ah Yacine ana waa Kébémer mbaa ñu ngi ci jàmm. waaw ça va ñu ngi ci jàmm baax baax ça va. naka coono yi. bien merci waa léegi. waaw dama bëggoon wax sax président de la république du Sénégal. waaw loo bëgg a wax ak moom. waaw xanaa am leen lu ma ko bëggoon a yëgal rek mu yëg ko. waxal. non su fekkee mu ngi fi rek jox ma ko su fekkee nekkul fi nga wax ma ko. nekku fi. nekku fi. dafa génn. waaw d'accord léegi kan naa mën a transférer sama message. man mii la tontu danga ma jeexee. déedéet xeeb ma la jeex waaye damaa xamul parce que c'est la première fois ma woote ci biir ma ne aja kon ratatatel waxal. ah sëñ bi du noonu nga ma war a tontoo ratatatel mooy lan. nga wax. non man foog naa ne palais bi éthique et déontologie moo fi am. foog naa ne palais bi ku fi woote dinañ la répondre normalement. soxna si. waaye su fekkee nii ngay woote yow mérite woo toog ci palais bi di wuy téléphone. soxna si. waaw. leen xaaral am loo naqari. waaw dafa am lu ma naqari. loolu tax man teguma la ko waxal li ngay wax. naqari mooy confinement bi da ko teel a def. confinement bi ñu wax ne da ko teel a def. waaw. ndax man ki nga xamante ne moom laa nekkoon doon génn ak moom maanaam suma far moom ki ma daan génnal damaa seetlu depuis confinement ba léegi xaw ma daf maa filtré xaw ma dafa changé sama numéro waaw te moom daf ma daan jaral man ma giga kii Kébémer ñëw Ndakaaru am fi weer tàggoon ni damay liggéey te lépp moom ma ko jaraloon waaye depuis confinement ba léegi te moom am na aawoom waaw depuis boobu ba léegi nag jotatuma ko fenn. soxna si. waaw. yow jàkka jala wala église ba. waaye avant jàkka jàkk église am na lu ko waral. ndax boo labatul doo dama ne du question manqué déglu ma moom daf maa diggoon ne daf may takk nga toog xaar semaine bi ma waroon a takk nag ci la lii am Macky Sall daal teel a def confinement am. daa teel a def lan. confinement bi da ko teel a def maanaam daal yow sax takk ngay lijjanti moo tax ngay kaas ci ay. waaye dama ne kenn ku nekk ak la ñor waaw sëñ bi kenn ku nekk ak la ñor. te est-ce que yëg kenn ku nekk ak la ñor. boo moytuwul confinement bi 18h lay doon. 10h waaw même su fekkee confinement bi 18h lay doon xam nañ ni jàngoro ji am ci réew mi moo ko waral waaye nañ taal téléphone yi di wax ak ñun ndax it wax dëgg yàlla ci lañ bokk ñoom ñoo ñu fekk ñu taxaw ñu doxaan ñu nangul leen ko kon ngi fi boobu ba léegi warta jël mu jël téléphone am daal di koy fay am naa lu ma naqari trop nag dafa ma yegg moom dafa sori maa ngi tëdd ni guddi damay tëdd du ma nelaw. lu la tee nelaw mu jël comme ça. lu la tee nelaw. dama koy xalaat rek. ndax nekk gi ma daan nekk ak moom toujours ndax da doon tàggu ay séminaire di tàggu ay conférence bàyyi këram daan nekk ak man ñu nga xam ne loolu ndax dafa ko jaraloon kon nag bu diggee bu réer bi soxna si déglu ma dama ni wuy ma wàccal sa tension comme dama ni yow kee takku la daa yor soxnaam confinement ñëw na toog na ca soxnaam loolu loo ciy kaas yow ñàkk koo fayda yow yaa ma gën a ñàkk fayda laa wax ndax xam nga li may wax li may sama xol bi laa ko jëlee te di mbaraan rek dama ne ñaa ko question mbaraan sama diggante ak moom dafa sérieux woon laa li wax waaw nii rek nga ba su ma xamal ni du ma woote ci ngeen di def yéen accaparé jëkkëri jàmbur yi léeg-léeg sax ngeen photo ak moom di ko envoyé seen jabar yi di leen naqar ak di leen tooñ waaye dama ne combat la mujj fi lañ ko fekk te fi lañ ko bàyyi ñàkk nga fay rek trop man maa ko def ma mi woote ma xamal la ndekete pale bi ay dof benn dof bu ñuy téléphone a fi nekk rek waaw soxna Yacine waaw sa dernier mot sama dernier mot yàlla nga jóge ci pale bi yow ku bon nga man it yàlla na confinement bi yàgg ay ci votre correspondant peut-être pour le moment jooyee ko ca àll ba